mbokk yi salaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu yéen ñi nga xam ni yéen a safoo seen site bii di GFM production dellusiwaat nañu tey ni ñu ko doon faral di defee di ànd ak ñenn ci borom xam-xam tey nag ñu ngi fii ci Mbour ànd ak sëriñ Adama Gaye borom jinne yi ñu bàyyi leen ak moom mu nuyoo ak mbokk yi nga xam ni ñoo koy seetaan sëriñ Adama ñu ngi lay ziar bu baax. bismillahi rahmaani rahim auzubillahi mina shaytaani rajim wala xawla wala quwwata illa billahi alil azim maa ngi leen di nuyu di leen fay di leen tatagal. sëriñ Adama bu nu bëggoon a xam ana kan mooy sëriñ Adama Gaye borom jinne yi ana lan nga ñuy wax. bismillah ñaan la ci sawar a tontu sëriñ Adama Gaye de mooy jàmbu xew bi mooy ki nga xam ne boolewul dara ak i wax li mu def lépp da koy teg ci xam-xam ak yoon dëggal jubal rek. borom jinne yi ana lu ko ci indi. waa jinne yi xam nga tey bokk maa ngi ñi nga xam ne dañuy tiitaroo ay jinne tey doomu aadama war na dépassé fu muy tiitaroo jinne parce que doomu aadama moo gën loolu doomu aadama tey nit ñi tey ci exemple ci li ma la mën a wax tey man jinne yi dama leen di liggéeyal ñu may liggéeyal kon man dépassé naa fu muy tiitaroo jinne taxaw ci télé bi naan ay jinne yi nii jinne yi naa jinne yi yooyu ñuy wax amul nañ jëma woon nit ñi xam-xam moo gën yooyu ñu teg noonu xam nga tey nga dem toog àdduna dëpp la caméra di la seetaan nga jël ay fourna di ci teg affaire yu ñàkk fa loolu du xam-xam nañ wax lu jariñ nit ñi nañ def lu jariñ nit ñi parce que tey client bi ñëw ci yow kooku nga yëg ci asamaan si wàcc loolu amalu ko njariñ li nga amal njariñ mooy nga fajal ko soxlaam fii nag képp ku fi ñëw rek incha allah sa soxla dina faju képp ku fi sa soxla war a faju doo fi dugg soobee yàlla. sëriñ bi lii xam-xam boo doon la am xam-xam boo xam da nga koo jàng am boo jékki-jékki rek mu yegg si la. xam-xam bi doon nañ ko waaye tamit doon loo xam ne yàlla moo ko dogal ci ñun parce que njëkke wuñ ci lii am na leneen lu ñu bëggoon lu ñu visé woon mais lii la yàlla dogal ci ñun. jinne ak rab ndax benn la. jinne ak rab amul différence jinne mooy rab rek li nga muy dégg ci coow naan jinne ñi naan rab dañoo xamul mais jinne mooy rab rek lépp benn la waaw. sëriñ Adama yan xeeti maanaam nit ngay faral di jëflanteel ci ñi nga xam ni rab da leen a dugg. képp ki nga xam ne rab dafa la dugg ci juróomi minute laa la may ak rab bu la mën a dugg ak jinne ju mu mën a doon juróomi minute laa la may amul théâtre amul nekk fi di tëgg ak di fecc dara juróomi minute ma teg la sama loxo bi nga jóg doxi say soxla ci kattanu yàlla. ak nu mu mën a mel. ak nu mu mën a mel ak fu mu mën a jóge ak lu ko mën a jàpp juróomi minute moo la tegee sama loxo bi ci kattanu yàlla nga jóg doxi say soxla. dañuy faral dégg ñu ne rab bu bon ak rab bu baax ndax loolu dëgg la. waaw rab moom am na yu bon am na yu baax parce que rab tey jinne yi dafa am jinne yoo xam ne jinne yu bon yi daanaka ñoo ëpp yu baax yi parce que ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jinne yi dajowoon ak yonent bi rek mooy tuub parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñëwee yenn jinne ñi dañoo taxali ko ñuy jaar penku ñuy jaar sow ñuy jaar ndeyjoor ñuy jaar càmmoñ léegi ñi dajowoon jaaroon penku ñun ñoo dajowoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñun ñoo tuub mais yi jaar ci yeneen boor yëpp ay yëfar lañ ku ci dajowul ak wàllu wi rek yëfar ngay doon kon maanaam jinne yu bon yi ñoo ëpp tey boo gisee tardement nit ñi ak tolof-tolof yu bari jinne yi ñoo ko indi tey boo jël téeméeri nit ñoo jël rek juróom-ñaar fukk ñëpp am nañ rab bu leen di yaaxal waaw. waaw sëriñ Adama ndax nit ku nekk dafay am rab wala dafa am looy jëflanteel ba tax nga am rab. waaw nit ku nekk nag dina am rawaan rab moom mën na dam nit ko dugg ko mais nit ku nekk dina am rawaan tey ñu bari da nga dégg ñaan laan rawaan mënuñu la wax luy rawaan tey ma bëgg la wax liy rawaan xam nga lan mooy rawaan li nga xam ne tey di nga tëdd xam nga yaa ngi gént mais yaa ngi centre yaa ngi France yaa ngi Europe te pourtant yaa ngi fi nga tëdd loolu di jóg di dem loolu mooy rawaan duñ la ci wax lu leer ku ne amee na ko nag rawaan képp ku amee takk ndeer rek amee nga rawaan. waaw xam naa ni ku wax Mbuur wax wàllub tukki xam naa ni gars yi moom bëri nañ fi lool di bëgg ci tubaab yi yow di ngay faral di jëflante xeetu liggéey yooyu. tubaab moom dama ne la kooku moom yor nañ ci bagage yu rapide yoo xam ne bu la neexee 9 jours laa la assuré dama la wax leen dama la demal suba dama la demal gannaaw suba 9 jours laa la wax nga am tubaab bu dee tamit da nga am tubaab tey bëgg a jàpp yaa xam noot muy tubaab muy nit ku ñuul képp ko ci bëgg a noot rek pour lépp li nga xam ne loo ko sant mu def la ko loo bëgg ci moom mu def la ko kooku mën nañ la kaa nootal tamit loo bëgg ci moom rek. Adama xanaa ci wàllu tubaab bi gars yi dinañ bëri luñ lay song de. waaw wax dëgg fa yàlla moom ci ñooñu laa ëpp ay client samay client bari nañ ci lool parce que du Mbuur gi du Sénégal xam nañu fépp ci àdduna bi. bëri na ay ndaw yu bëgg a tukki loolu wàll woowu di nga ci liggéey. tukki kay maanaam bagage yi ñu ci yor tey jii nii incha allah bu ñu ci jëflantee nga ñëw nga ñu waxtaan ba jubóo ñeme naa laa defal li ma la defal génnal say sarax doo ma jox sarax yi de sarax yaa koy génnal sa bopp demal ba egg bu egg nga doog ma fay waaye ba ma fayul nga la yóbbu ma lay indiwaat am nañu demoon ñibbi seen yow am nañu demoon ña nga fa waaw. maanaam kuy jëflante sëñ bi daal daa war a leer. sëñ bi defam dafa leer sëñ bi li muy def dafa mel ni bëccëg waaw. xam naa ni wàllu ndox it soobu nga ci ndax gis nañ la ngay liggéeyandoo ak borom gaal yi ak borom bato yi ñiy dugg ci géej gi di napp ñooñu moom yan xeeti liggéey ngay faral di jëfandikoo ak ñoom. alhamdulilah loolu naa ci sawar a tontu parce que mission boobu noonu ñun ci géej ay demkatu géej la ñu woon
tey mission bi li ma dab ci géej la ma dabee moo tax géej moom wax dëgg fa yàlla def naa ci loo xam ne kenn dootu ko fàtte ci àdduna muy gépp gaal ci gaalu wiir laa commencé ba ci bateau cargo bi mbaal ak xeetu jën bi nga bëgg a jàpp ak noo ko bëgg a jàpp heure bi nga ko bëgg a jàpp ma jàppale ko ci kàttanu yàlla boo bëggee tamit ma samp la muy bateau muy gaal at jën boo bëgg a jàpp kenn du la mën ci tefes waaye mool nag dafa mën a war lu may wax ak ñoom day leer xaas ci taabal ji ma doog laa liggéeyal waaw. daal ak sëriñ Adama Gaye géej gi moom du mës a sàmbara. géej gi du mës a sàmbara. waaw loolu moom doy na waar gis nañ ni di ngay faral dugg xalwa lu bëri. waaw xalwatu dañ koy dugg lu bëree bëri mais xalwa moom bu ñu nee ba ko dugal ni xamal ne kooku ay mbiram critiqué na lool waaw. mais kaa yu doy waaye kaa yu critiqué dëgg yi. xam nga tey nit dina judd fekk tey ci maanaam li ma la mën a wax wërsëgam ci million rek la yem mais tey ma nga ko dugal xalwa moo am lu ëpp loolu noonu waaw. parce que tey ba yàlla ne ñaan rek la wax ci jeex kon lépp lu ñu ñaan rek mën nañ kaa maye waaw xalwa tey boo ci bëggee taal nit ma nga kaa taal loo ci bëgg a defal nit ki ci àdduna rek ma nga ko ci defal ci kaw ngeen waxtaan ba juboo waaw. xam naa ni gis nañu ni di ngay faral di yëngu ci ay mbir yoo xam ni bu ko nit ñi dee jëfandikoo dinañu am xaalis. waaw kooku am na fi. Adama loolu moom doy na waar. doy na waar. dëkk bi daa manqué xaalis. dëkk bi dafa manqué xaalis mais xaalis jafewul yaram bu neex moo jafe xaalis jafewul yaram bu neex mooy jafe te li may conseillé tamit nit ñi toujours mooy wut xaalis dafa am lu ko jiitu nit bala nga wut xaalis defaral sa yaram ba pare boo defaree sa yaram ba pare tey bu xaalis ñëwee dina toog mais boo wutee xaalis sa yaram defarul boo ñëwee di nga ko fajoo baa nga jënd koy ordonnance wala leen fekk la ci kon yaram bu defaru moo jiitu wut xaalis waaw. ba pare ubbeeku moom yor nañ ci xeet yu bëree bëri. gis nañu ci wàllu pouvoir maanaam ay nomba tànk. naa ni politiciens yi moom bëri na lu lay seet si. waaw loolu am na. yooyu dañ ciy yëngu bu baax a baax. falu moom ci lépp la nga bëgg a falu parce que ak fal yàlla moo ko yor te yàlla li mu yor tamit jox ko jinne jox ko rab yi nit ñi la ko jox waaw. kon loolu noonu yaakaar naa amuñ ci lenn lépp lu ñu sikki sàkk ba ni képp ku ñëw ak yaa xam poste ba nga bëgg a faloo boo ñëwee dañ la fal ci kàttanu yàlla waaw. kon xanaa sëñ bi dinay bëri ay candidat ci élection yi. bu baax a baax. kon sëñ Adama war naa am xaalis. non ñu ngi sant yàlla rek nga sant yàlla rek la ñuy def. wàllu bayre it moom it de di nga ciy yëngu. waaw bayre dañ ciy yëngu. bayre moom bari na xeet yu ñu ciy liggéey mais bayre nag ba tey dafay ànd ak gàllaaj bayre dafay ànd ak gàllaaj parce que bayre bu àndul ak gàllaaj amul njariñ te képp ku ne bayre baaxul da nga amul bayre nit mënoo dem ci mbir te amoo bayre waaw kon bayre moo war a jiitu ci doomu aadama bi bayre ci lépp lu mu bokk rek mu dem boo ñaanee ñu may la boo lebee ñu lebal la. wàllu bayre boobu ñan ñoo ci ëpp ci ñi nga jëfandikoo góor ñi wala jigéen ñi la. bayre yi moom wax dëgg fa yàlla góor ñi ngi ko fi jësi jigéen ñi ngi ko fi jësi parce que ñëpp a bëgg lu baax ku ne bëgg na ko. gis nañu ni di ngay yëngu ci wàllub maanaam nit di jongante dara nga bëgg mu am ca ndam concours yooyu ak bu mu ci mënti doon yooyu yaa ngi ciy yëngu. concours moom dama la mën a wax ni bépp xeetu xëccoo bu mu mën a doon rek ak bépp xeetu concours bu mu mën a doon rek boo ci bëggee jël pee ñëwal maa la wax loolu. bu ci ñuy nekk ci examen yooyu. concours bu mu mën a doon na doon concours waaw. sëñ Adama loolu moom yéeme na di. na doon concours lépp yàllaa koy may. te loolu yaa ngi ak moom. am nañ yaakaar ne yàlla jox am jubóo nga ci ak sa borom. alhamdulilah. gis nañu ni ci wàllub moodu yi nga xam ne ñooy faral di immigré ji di nga leen di defal ñaan rawatina ñu nekk ci ay jafe-jafe. waaw ci ñooñu sax la bëggoon na jëm si parce que tamit ñooñu ñu war a dimbale nañ parce que ki bàyyi yaay nekkul ak yaay nekkul ak bàyyi kooku ñu war a dimbale la ba ci moodu yi ma wax ne képp ki nga xam ne da nga faa nekk amoo këyit képp ki nga xam ne da nga fa nekk liggéey jafe la képp ki nga xam ne da nga fa nekk bëgg am jabar tubaab waaw. yooyu yëpp da nga ciy yëngu. ci kàttanu yàlla. bari na ñuy jëflanteeg yow di am kii. waaw bari nañu ci jëflanteel bu baax a baax. ñooñu xanaa da ngay liggéey yónni leen am ñoom ñooy ñëw. ñuy liggéey yónni leen mais dina toll foo xam tamit nit say bagage war nga mën a ñëw. gis nañu it wàllu nit di liggéey ci wàllu liggéeyam am i jafe-jafe wala muy soog a sóobu ci liggéey projet yooyu nga ñaanal ko ci. waaw projet yëpp xam nga nit moom tey lu muy dugg rek ñaan moo ci war a jiitu ñaan lu mu jiituwul neen la loolu day mel ni ngelaw rek amul njëriñ waaw. loolu yaa ngi ciy yëngu. ñu ngi ciy yëngu ñu ngi sant yàlla bu baax ñaan bàyyiwul dara li ñuy ñaan yàlla moo koy may waaw. wàllub noot ak liggéey ak jëf ju bon ak jëf ju ñaaw. liggéey moom képp ku la liggéey li ma la ci mën a xamal moom liggéey moom boo duggee fii doo gënaale liggéey bi ak liggéey bu mu mën a doon dof bi ñuy liggéey ba mu dof wala rab jàpp wala jën jàpp indil ma dof boobu laa gën a soxla waxuma nag ki tux waxuma nag ki dorog dofloo mais bépp xeetu dof goo mën a dof te mu jonti jinne ak rab ak liggéey rek ñëwal. ba mu des ku ñu dorogee. dorog moom amu ci xam-xam. sëñ ba de ba ko waaj indilee dof ba ñu dorogee moom daane leen mën naa koo faj ban ko bàyyi moom mu yóbbu ko ci àll ba su mi ko mu set fàq itam dóor ba xolam sedd
waaw kon loolu am na solo nañ ci bàyyi xel bu baax ñu ngi rek leen di bàyyiloo xel ñu ngi waxtaan ak sëriñ Adama Gaye borom jinne yi nekk fii ci diwaanu Mbour Géej di leen bàyyiloo xel borom xam-xam la li mu wax nii yëpp am na solo te defe naa ni yitteel na askan wi waaye sëñ bi dama bëgg balaa ñoo dellusiwaat ci yenn ci ay laaj yi ñu sóobu ci sport bi da ngay yëngu ci wàllu làmb ji yow. làmb lañ ciy yëngu. sëñ bi da nga am ay mbër wala day am ñooy ngemb. ngem ay mbër. mbër yu mag yi. waaw. dina la dikkal léegi-léegi ngay joxe ay résultats. résultats yu leer nañ. mbir boo ci mën a jox résultat bu leer bàyyi ko te xam ne moomoo ko. ndax mën nga ñoo wax benn wala ñaar rek ci ab combat boo gisoon. non combat moom yi ñu ci gis bari na mais loolu dañuy mal placé pour wax ko parce que am na loo xam ne du xam-xam topp ci dalee naan diw dina daan ak du daan ak loolu du xam-xam. waaw yaa ngi liggéeyandoo gaay ñu ngi liggéeyandoo gaay bu baax. Mbuur de moom bëri nay mbër moom. Mbuur bëri nay mbër. am mbër yi façon maanaam dëkk bu ñu jógee rek da ngay liggéey ak ñoom. man waaw fu mbër mën a nekk rek. bari naa mbër yi may liggéey lu nekk ci ay gox yu fasanti ko. te yàlla ngi leen di may ndam. bi ma ci gën a mais yow doo yëngu ci wàllu football beeg yooyu ci nawetaan yi wala. non football lañ koy liggéey mais temps bi lañ amul. football moom bu ñu amee temps bi gis ñu ko ñu ci man mais temps bi lañ amul xam nga tey tamit li la sa temps gën a may moom da ngay liggéey. làmb ji bokk na ci. làmb ji bokk na ci. d'accord sëriñ bi bu ñu ñëwaatee tuuti ci wàllub ñi nga xam ni dañoo am feebaru xel. feebaru xel moom dama ne la képp ku ko mën a amee. bu dee dañ laa liggéey. ak njabar gi mu mën a doon. ak ku la mën a liggéey boo ñëwee ci kàttanu yàlla doo ko delloo. wàllu càngate di yaa ngi koy def. waaw càngat moom bari na ay façon dañ la sang ci cat dañ la sang ci ubbeeku lépp. yooyu de xam naa ne war nga cee bëri kii moom. waaw. xam ne gars yi koo wax ñun la kii cata ko jàpp. mais cata ko jàpp xam nga ñu bari dañuy wax cat te xamuñu luy cat. dama bëgg nga laaj ma la mooy cat ma wax. loolu jar naa leer sëñ. ma wax la lan mooy cat. tey jii di nga gis ni ki feebar dem hôpital appareil ba ñu dëpp ko ku yàlla may bëtu xol moo mën a gis loolu noonu waaw mais tey dañoo ne ku ñëw cat la jàpp wala rab du loolu noonu nit ñi du loolu kese leen war a mën a gàllankoor mais cat ak rab dëgg la am na ci li ma la wax ci cat noonu tey di nga yóbbu nit ci hôpital appareil bu ñu dëpp ko analyse bu ñu def ko duñ gis dara luñ mënta gis loolu mooy cat te da ngay sant yaa ngi feebar loolu mooy cat nag loo dugg mu yàqu loo yaakaar mu yàqu ci jamono mais dafa am moo fi loolu gis moo ñu gàllankoor ni parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko waxoon mu ne xaaju armée yoo dugg rek sama xaaju xeet yëpp li na fa indi mooy bët ak làmmañ kon boo ko gëmul tamit mu faagaagal ba jeex rek kon lu am la c'est vrai. xanaa ñi mag ñi naan teel a sotti. waaw. sëñ bi gis naa fi laaj boo xam ne yitteel na moo tax xam naa ni it mbokk yi ñuy seetaan dina leen amal importance wàllum impuissance. li ko ndaw ñuy jooytu léegi bëri na de. waaw tële gi nag da cee am goo xam ne rab moo koy def am na goo xam ne tamit fooyoo sa bopp moo koy def waaw parce que xale moom boo teelee fooyoo sa bopp sax mujj du neex. waaw ma dégg nit ñi di ko jiiñ nag ñam yi ñuy lekk. ñam yi ñuy lekk man de ni ngi naan ñam yi du ma ko wedde waaye gëmuma ne 100% moom la parce que yàgg nañ kaa lekk suñu maam yàgg nañ kaa lekk waaw suñu maam yi jimbo mi ngi fi woon yeneen ak yeneen a ngi fi woon waaw te wàññiwu leen dara. rab yi moom ñi ñuy jàpp ba tax ñuy tële xanaa day fekk ñu nangu seeni boccoro. déedéet rab moom mën na la duggee ci sens bu ne mën na bañ a nangu sa coro rab moom nu lay duggee nit nu lay dikkalee nit moom mën na dugg ci yow pour yàqal la rek mën nañ ko boole ak yow tamit pour mu yàqal la waaw. impuissance ni muy dalee góor noonu lay dalee jigéen. non jigéen moom mën na faible ba du yëpp bànneex mais góor mooy am impuissance waaw. kon daal ci wàllu góor ñi ñu la ëpp loolu lu muy dal. waaw ci góor ñi la ëpp lu muy dal. sëñ bi xanaa ñu daaneel rek waaye dellusiwaat ci wàllu rab yi ñaari dañuy dégg ñuy wax ci wàllu rab yi lu bëri ñun ñu leen koy jiiñ ay xew-xew yi am ci dëkk bi léeg-léeg bu tali bi tàngee accident yi bëri ñu ni tali sàngam dafa ami rab wala kër sàngam rab ba fa dëkkoon nangam sàngam yooyu moom ndax dëgg la. waaw am na ci loo xam ne rab moo koy def mais am na ci loo xam ne chauffeur si la parce que da ngay xool ay année ci ginnaaw tuuti c'est très rare nga ñëw fekk accident chauffeur bi doon paa wala mu doon jigéen accident yi am yu bari xale yi la rek dañoo toppal code de la route mais am na ci yoo xam ne nag rab moo koy def parce que day jinne bu jaaroon fi bu jéggi woon fii nii ci tàng rek boo fa jégee di nga lakk oto bi mën a daanu. mais dina lay dëkkal léegi nga gis ni fii nii mbedd mi am na rab maanaam tali bi am na rab ba tax nga digal ñooñu ay sarax. waaw loolu moom bari na tali yu ñu ci xam bari na ñoo xam ne comme ñun dañu jàppalante jaamu yàlla yi ñun ñoo koy dindante kenn du ci xam dara. bari na ay kër it yooyu xool xam ni fii dafa am rab. du jeex parce que kër tey nga bàyyi ko ay at dëkkoo ci rab la ciy jiitu boo ko dëkkee nag mooy pare nga tey nga dégg nit toxasi nag waaye daa toxasi woon waaye daa mujjee dee. waaw wala nga ne ci kër gi di coow di xeexu di histoire chaque jour rek rab da koy def. sëñ bi rab li muy mën a yàq moom doy na wax. rab li muy yàq kenn xamul nu mu toll c'est que jinne yi am na ñoo xam ne noonu doomu aadama lañ
toujours lu leen di yàqal rek ak lu leen di jëmee safara rek moo leen neex waaw. sëriñ bi xam naa ne bu dee am nga kàddu yoo ciy dolli rek ñu bàyyi la nga dolli ko ci waxtaan wi. waaw kàddu yi moom du mën a bari daanaka wax nañ lépp waaw. gis nañu fii it ba ñu dugg see ci kër gi gis nañu fi mbir yooyu nga xam ne tabarkàlla ñenn ñi moom taxuñu koo ñeme noonu di ay xeeti jaani ñàngoor yooyu moom tabarkàlla daa bokk ci liggéey bi. waaw yooyu de ay jaam la ñu yàlla booleel rek ñu ñu liggéeyal fii moom loolu ngeen gis. say taalibe lañu. samay taalibe lañ gis ngeen fii nit ak lu dul nit a ngi fi mais noonu nag loo nga xam ne mën na kaa gis am na loo xam ne nit mënu koo gis loolu du dara yàlla doomu aadama yàlla moo ko teralee loolu noonu ba moo yilif lépp lu dul nit kon tey yilif jinne yilif jaan yilif loolu du xam-xam lu leneen sax man loolu def ma ko muy xam-xam xam nga lan laa def muy xam-xam tey nit ki am na soxlaam bu ko jàmm bu ñëw fajal ko soxla boobu noonu waaw mais taxaw ci dara bi def ay karaamatul ay nag jël ay fourna di def yu kenn xamul yooyu affaire ñàkk fayda la xam nga tey ñàkk fayda boo koy def ba dajee ko xam ne yow ñàkk fayda ngay def kooku du fa jar dara moo tax dama bëgg sama mbokk sëriñ si bu ñu wone nañu wone xam-xam nañu wone ragal yàlla nañu wone fulla ak fayda parce que loolu lu mu la mayul rek du la ko xañ waaw. sëriñ bi gis nañu ci bëri biit ay mbir yu doy waar yoo xam ni yaa ngi ko sanc ay def ci ay këllëg ay legetek ay bagage yooyu nga xam ni tabarkàlla yooyu moom say la na. waaw yii moom nga toujours nit ku nekk moom nit dëkkuwaayam am na nu mu koy defaree mais dina tamit am na nu mu bëgg a dëkkoo ñoom seen dëkkuwaay la. sa gars yi daal ñoo fa dëkk. waaw kon de xam naa moom dañ ci bañ a sori rek ñu bàyyi la nga tàggoo gars yi mbokk yi ñu seetaan. waaw maa leen di sant di leen gërëm di leen masawu coono parce que lii yëpp mën na leen ca bañ a fekk. ku bëgg a jokkoo ak sëriñ Adama moom lan mooy adresse am ak numéro téléphone am. waaw man maa ngi dëgg fii ci Mbour Sali Douté waaw boo rombee arrêt tataay rek man nga ma woo ci sama numéro 78 106 01 72 bala nga woo ma ci Tigo bi 76 734 67 35 waaw. kon nag ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax moom Serigne Adama Gaye borom jinne yi di jaajëfal mbokk internet yi nga xam ni yéen a safoo seen site boobee di GFM production di leen joxaat daje rek incha allah rabi ci fan yu néew ak beneen numéro jaa ngeen jëf. waaw mbokk yi ñu ngi toog ak ki nga xam ni moo di Serigne Khadim Sarr di kenn ci Serigne Adama Gaye borom jinne yi Serigne Khadim ñu ngi lay ziar. maa lay delloo ziar bu baax a baax alhamdulilah di sant yàlla bu baax a baax. Serigne Khadim boo ñu doon wax ci Serigne Adama Gaye borom jinne yi ana loo ñuy wax ci moom. waaw li ma leen mën a wax ci moom bari na moom li ma mën a wax ci moom daal li mën a tënk wax ji lépp mooy daal ñàkk koo xam daal wóorul moom waaw ndax def na ma gis wax na ma gis waaw te itam def na mbir daal ma teg ci sama bët waaw te lu bari moom xam naa ko ci moom du lépp lañ mën a wax ndax temps bi mayoo ko mais dañuy gàttal wax ji rek waaw. gis nga ne daal jëflante yu muy def yu bari mu ngi cee am ndam. waaw yàlla suñu borom mu ngi ko ci suturaal bu baax a baax a baax a baax waaw parce que ñëw naa fi bi dul menti fu waa fekk fii ñoo xam ne nii xam nga dañuy ñëw noonu mënuñoo dox xam nga la ñu indi leen fi wala ñu gàddu leen indi te bu nit ñibbi dañuy demal seen bopp bu dul menti fu waa ñëw naa fi fekk fi kaa yu mel noonu mais yàlla suñu borom mu ngi ko ci suturaal mu am ndam waaw muy guddi muy bëccëg nag heure bu ne moom dama ko fiy ñëw waaw ndax sama xarit la benn bakkan yàgg nañ bu yàgg du tey. kon sëñ Xaadim ñu ngi lay jaajëfal. waaw incha allah rabbi yàlla def jàmm daal xam naa ne incha allah waaw mais daal xam naa ne moom noo ñàkk koo xam moom wóorul moom waaw incha allah. Qu'est-ce que vous venez faire chez Adama Gaye? Yes. What do you come here? Why you come here, you know? Because we wanted to visit him to see what he's doing. mu ne dafa bëgg a ñëw pour xool lan la aada di liggéey. Est-ce qu'elle venait ici souvent? Do you understand what he said? No, we don't come here often. It's my first time that I'm here. muy soog a ñëw fii tey mooy premier jour am muy ñëw fii. dafa dégg li Adama di def ba tax mu ñëw fii am da koo xamoon bien avant loolu. xam nga maak moom ñoo nekk Allemagne te aada yàggumaa xam aada sama benn xarit moo ma booleek moom mais ma su ñoo jëflante maak moom nag waaye damay dégg ay mbiram nag waaw looloo waroon tey ma ñëw fi bëgg daal. léegi moom boppam la fi ñëwal am yow la fi ñëwal. waaw ñun ñaar ñoo fi ñëw daal ñun ñaar ñoo fi ñëw waaw. gis nga ni sëñ Xaadim ni sëñ Adama Gaye di jëflanteel gis nga ci ndam.
waaw wax dëgg yàlla Ada dafa nekk ak ñoo xamante ni maak ñoom dañoo yàgg bi ma jógee Allemagne ñëw man ak ñooñu démbale woon ñooy àndaat tey ñoo ma wax ay mbiram mas nañ jëflante benn yoon waaye lan ma defal dama ko gis moo waral tey ma am fitu dellu si waat si moom. léegi moom damaa bëgg nga wax ko mu woo mbokkam yi ngir ñu ñëw seet si sëñ Adama Gaye. He said if you see something here special you will call your family or your friend. They will come here to visit to look what is about this, you know. Yeah, if I saw something Yeah, today, yeah. the snake, the animal, Yeah, mu ne and what tey he's doing. tey gis na jaan bi quoi ak ni sa waay di téye jaan bi te moom mosul gis loolu. And in Germany, we don't have something like a marabout. Mu ne For us, comme that's Allemagne very ñoom special. amuñu comme ay affaire u sëriñ yi. waaw mais dafa ñëw fii ma expliqué ko affaire u sëriñ yi après muy xool si lay gisee affaire yi gisoo téere bi mu takk nii si loxo bi sax si yooyu la jógee. d'accord nee ko ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. And so happy for you